Sophie ak xarit yi ñuy topp ci seen chaîne bi de la Kaay TV la jeunesse autrement asalaamaaleykum dalee nag jàmm ci seen émission bi ñu naan Sagnsè nag tey dafa def déplacement daal di dem ba Notto guy jamaa rek ñëw ñu ñëw fi rek pour won leen lépp li nga xamante ne Sagnsè la ak bien-être tey nag ñoo ngi fii ci Notto comme ni ma leen ko waxee Notto guy jamaa ñu fekk fii Khady Babou muy une femme d'affaires une femme battante une femme bi nga xamante ne macha allah toogu rek croiser les bras ñu may ko mais dafa jóg di daan doolem moom nag macha allah li ma yéem ci mbir mi mooy dañ daan gis place bi nga xamante ne benn affaire nga fay jaay soit tissu ngay jaay yére xale ngay jaay wala cosmétique ngay def mais moom nag macha allah dafa ñëw daal di def cosmétique en même temps muy jaay ay tissu mais en même temps aussi muy jaay yére xale te xam ngeen ne suñu ne Sagnsè suñu xel day dem ci mag yi mais aussi xale yi ci la ñu bokk ba tax na da ngeen may topp rek ñu dem xool Khady Babou lan la ñu indil ci suñu table aca ñu dem leen. asalaamaaleykum Khady Babou ñu ngi leen nuyu naan la dalal ak jàmm ci sa émission Sagnsè fii si Kaay TV. maaleykum salaam maa ngi lay fay soxna si di leen fay yéen ñëpp di leen dalal jàmm. macha allah ñun ñu ngi lay wax dalal jàmm ci suñu chaîne bi di la Kaay TV tey waa Kaay ñoo la fi seetse woon macha allah ñuy dox ci lépp li nga xamante ne ci Sagnsè la ak bien-être tey ñu ñëw ci sa boutique bi macha allah nga wax ñu si lan ak lan moo fi ne. waa boutique bi daal macha allah mi ngi nii ñun ñooy waa kër Serigne Fallou bëgg Bamba lool damay jaay ay tissu ay cuub jesner greffage bassin riche wax ensemble Bamba déri daal comme nii ngeen ko gisee rek waaw fii daal xeetu baax yëpp am na fi macha allah bu dee cuub yi maa ngi dem Mali foofu laa koy cuube bu dee greffage maa ngi koy jënd jee Nigéria bu dee yi ci des moom Bamba déri moom ay Chine ak Turquie. macha allah yow yaay dem wala tey danga am comme xam nga Sénégal léegi dañoo tàmm am sa benn ki nga xamante ne da lay livrer importer fii ci Sénégal yow yaay dem jëli ko wala da nga am ay fournisseur. waaw su fekkee Mali la man maay dem bu dee Nigéria maay dem bu fekkee Togo la man maay dem bu dee Gambie maay dem mais bu dee yeneen dëkk yi moom dañ ma koy envoyé rek. ok foofu da nga fa am ay fournisseur voilà man nag li ma yéem ci boutique bi mooy en général da nga daan gis boutique boo dem soit ñii tissu la ñuy jaay ñii cosmétique la ñuy def ñii peut-être bambinerie la ñuy def pourquoi yow nga boole lépp di def lépp ensemble. waa xam nga rek yaa ma gën a xam comme fii moom nekkul comme Dakar dañu nekk fii région de Thiès boutique bi ndawul macha allah comme dañu obligé rek fu nekk ñu jëm fa def dara pour mën ci génn. maanaam fu ne da ngay obligé def dara pour mën a génn maanaam jaayum tissu bi daa am lu muy laaj wala yow yaa préféré def lii lépp wala. waa xam nga rek jaay moom dafa laaj xaalis la laaj fond la laaj comme nag fond la laaj moom dañuy obligé def fii maison bébé def fii cosmétique même daal dama koy jaay dafa nekk Dakar exégul. macha allah léegi dañ lay bàyyi rek nga won ñu li nga xamante ne moo nekk fii ci boutique bi. instant bi lu ci mel ni tissu jesner brodé genre yooyu balaa ñuy dugg ci xale. mën naa déplacé wu. waa acca. lii nii ay cuub la mën naa ko daaj de. waaw mën nga ko daaj waaw ñu xool. waa chers internautes jël leen lii du cuubu como de. lii ay cuub la.
cuub yi en général ñaata nga koy jaayee. cuub moom maa ngi jaayee 3 mètres 50 000 5 mètres 100 000 ba 90. waxaale wala préfixe. waaw préfixe bi mooy 50 000 3 mètres cuub. préfixe la wala waxaale. préfixe la. ok léegi ñu dem ci lii la jasneer wala mbasin riche. non bii jasneer. waaw jasneer xam nga instant bi jasneer dafa seer ñu ngi koy jaayee mètre 12 000 parce que 11 000 lay ñuy jëndee Dakar moom cuub kii greffage la 40 la waaw bii 40 la Siin lañ koy jëlee sinon ñu jëlee ko Nigéria waaw. bii maa ngi koy jaayee takk bi 55 000 ñaari 110 000. vert bi moom bassin riche la. bassin riche mètre 5 000 4 000 double laser 1 mètre 60 waaw. léegi à part cuub yeeg jasneer brodé yi. vax yi yenn yi Gambie lay jóge yi nga xam ne dafa nekk vax cuub yi ñu ngi koy jëlee Togo. brodé yii Dakar lañ ko jëlee am na ci yoo xam ne ñu ngi ko jëndee Nigéria. ak macha allah brodé. même brodé voile moom Dakar lañ koy jëndee. voile Dakar d'accord léegi tey yaa ngi fii nga xam ne mooy Notto Guy Jama fii nga dëkk fii nga yaroo. fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee. léegi tey pourquoi pas am na ñi nga xamante ne suñu amee dañuy dem ci ville bi dem def ci seen marchandise maanaam dañuy tukki pour mën a tekki léegi tey nag yow nga toog ci sa biir réew fas yéene fii tekkee pourquoi choix boobu. damaa bëgg sama dëkk bëgg sama réew lu ma am rek damay toog fii bokk ko ak samay mbokk. macha allah tey suñ la waxoon lan mooy Sagnsè lan ngay wax. cuub. cuub mooy Sagnsè. dafa daame xoolal ni nga mel cuub mooy Sagnsè. waaw macha allah nee na cuub mooy Sagnsè chers internautes de la Kaay TV yéen a ngi toujours ci seen émission bi ñu naan Kaay Sagnsè waxoon naa leen tey sama émission moom macha allah dafa ala doome ndaxte ne woon naa leen une femme battante une femme bi nga xamante ne croisé wul les bras rek di xaar état mais dafa jóg liggéey réewam ñun ñoo ko déggandoo comme ni nga ko waxee nee na mu ngi fii Notto Guy Jama nee na macha allah dafa bëgg réewam moo tax fii lay toog daan fi doolem. léegi balaa ñuy tëj rek question bi ma lay posé mooy est-ce que da nga day am jafe-jafe ci sa voyage yi. waaw yoon bi dafa metti bu ñuy voyage sa Bamako dañuy sonn ci yoon bi trop parce que dinañ am presque 2 jours yu manqué tuuti mais poste boo jaar au lieu que chauffeur bi moom mooy fay ñun ñooy fay poste boo jaar da ngay fay 1000 francs wala 2000 ba kiraa nga egg noonu la ñuy jàppoo yoon ba kiraa nga egg douane bi metti na trop. ñu ngi doon fay benn ay 3 mètres wala 6 mètres 600 700 léegi 1 mètre 1000 francs ngay fay ci poste douane xam nga loolu dafa metti ku ñu jàppale ñu jëlee ñun commerçant yi sonn nañ trop commerçant yi sonn nañ commerçant yi sonn nañ ñëpp a sonn macha allah. fii am na ay liggéeykat wax dëgg yàlla fii bari na ay demkatu Mali am naa fi ay morom yu bëri ñoo xam dañuy tukki comme man ñooy ànd li may dund rek la ñuy dund ñoom ñëpp. macha allah est-ce que loolu moo tax kon clients yi di jooy. seeraayu marchandise yi. waaw mënul bañ a seer nag parce que liggéey moom nu nga ko amee bagage bi rek noonu nga ko mën a jaayee bu ñu sañoon nag ku dugg ci bitig bi loo bëgg rek da nga koy am ak noo ko bëggee. yow tey yaa ngi jaay presque multiservice laa lay tuddee yow tey clients yi bu ñu ñëwee ak clientes yi yan produit la ñuy gën a jënd fii. non xam nga produit bu nekk ak instant bi muy doxee instant bi moom jasneer moo dox brodé cuub. greffage ak bambadéri yére xale loolu moo gën a dox instant bi parce que ñu ngi nekk ci période tabaski. léegi nag Khady waa Kaay ñu ngi lay jaajëfal ñu lay wax rek nga wax sa mot de la fin. xanaa di leen sant di leen ñaanal yàlla na ngeen gën a kawe li fu ngeen bëgg a egg yàlla na leen fa yàlla yeggale sant leen gërëm leen di ñaan yàlla defal leen jàmm defal nu ko yokkal nu xéewal ak naataange may ñu fan wu gudd ak wér.
amin loolu ñaan bu neex la chers internautes de la Kaay TV voilà comme ni ngeen ko xamee seen mbokku Binouche ngeen àndaloon ci seen émission bi ñu naan Kaay Sagnsè comme ni ma koy waxee à chaque fois l'émission tire à sa fin du ma jóg nag ci di remercier waa Notto Guy Jama maa ngi remercier bu baax Fatou Babou madame Tine macha allah borom soos yi neex yi borom ndekki yu neex yi macha allah kooku ñu ngi koy remercier bu baax ak waa këram ndaxte bu ñu ñëwee dalal nañu macha allah du ma fàtte aussi sama équipe technique ku ci mel ni Fane ci montage ku ci mel ni Mod Jara ku ci mel ni Mod Jara ci cadrage bi waaye du ma fàtte aussi sama chauffeur macha allah sol na trop ci yoon bi réer na 20 fois ci yoon bi macha allah di gërëm Sofia mi nga xamante ne macha allah moo ñu fi indi tey waaye aussi dañuy gërëm borom place bi ki ma wax ni macha allah femme d'affaires la aussi. muy Khady Babou voilà lii lañ leen indiloon ci seen émission Kaay Sagnsè ngeen àndoon seeg seen xarit seen doomu ndey Binouche fashion ak Binouche fashion comme ni ma koy waxee léppay fashion bu leen fàttee yéen mi nga xamante ne bëgg ngeen ñu indi leen ñu ñëw ba seen place présenter leen woneel leen seeni bagage bu leen fàttee woote ci serveur vocal bi di 77 168 58 58 woo leen ma ak foo mënti ne ci Sénégal dinaa ñëw ak sama équipe technique ñëw woneel la sa bagage fii ci Kaay TV la jeunesse autrement kon nag beneen émission autrement Kaay Sagnsè autrement ci la jeunesse autrement. Yeah.